bismillah fàtte ngeen corona bi dee waaye moom de mi ngi rey libération yi ne kay ne ñaar fukki doomu aadama ak benn tey ñoo dee ci week-end bi la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent day 549 cas maa la wax waaye région yi dee jot nañu kon seeni vaccin piqûre yi dem na Dakar Times gis nga piqûre yooyu waaw dama ne la pourtant am na njariñ de parce que nag maanaam boo piqûre lu ci tolloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett waaw jàppal ne yaa ngi ak assurance waaw yéeni kaa gi ne te bépp doomu aadama boo xam ne maanaam piqûre oo dee dootoo tukki de ñi nga xam ne dañoo war a dem Rome suñu mbokk chrétien wala ñi nga xam ne dañoo war a dem ca Makka ga suñu mbokk julit yo waaw jàpp leen ne ku piqûre wul nag ci vaccin yi la doo tukki de déedéet Abdoulaye Diouf Sarr ci la solo yéeni kaay waaw nee na bépp sénégalais boo xam ne kon bëgg ngaa piqûre ñaxu day danañ la ko defal laata 2022 yéeni kaay gi ne président Macky Sall day bokk ci sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a piqûre looluy dëgg direct news de waaye nag gis nga piqûre yi nga xam ne indi nañ ko day laaj yi ci samp bari na de lool laaj wu njëkk woo mooy lan moo tax ba Abdoulaye Diouf Sarr mi la publié ne waa Chine dañ ñu koo may ba pare daal di dindi loolee ta saasa lu tax ñaareelu question ba mooy waa Chine dañ ñoo may garab yi lée wala dañ ñu koo jaay ñetteelu laaj ba mooy lan moo tax ba Sénégal ci boppam kon lim ko jëndee gën a seer yeneen réew yi ñeenteelu laaj ba mooy piqûre chinois yi lée organisation mondiale de la santé d'accord na ci waa wala déet juróomeelu laaj ba mooy waaye yan nit lañ war a piqûre juróom-benneelu laaj ba mooy lii ñu ne dañ ñu koo may jékki-jékki ñu ne dañ koo jënd ci ñaari milliards ak ñaari téeméeri millions juróom-ñaareel ba mooy réewu Afrique yu bare bari day waa Chine dañ leen koo may ca jamono joojee nga xam ni corona gaa ngay rey waa nguur gi day waaw ñenn ñi daal fi mu nekk nii dañoo bëgg a rey Ousmane Sonko politiquement tribune yéene kaay glace en tout cas Cheikh Bamba Dièye Moustapha Guirassy waaw te commission ad hoc ba day tekki nañ seen ndomba tànk laa la wax ñoom ñaari député yooyee Guirassy ak Bamba Dièye waaw ci bëgg su populi nee nañ waa Benno Bokk Yaakaar yooyee dañ leen bàyyi ak seen tëggal guy yéen a ngoo mbir maa ngoo dañ leen koy bàyyeel ngeen def seen tojaange gi nga xam ni kon moom ngeen di waajal ni la waaye lu ca mën a xew na jàpp leen ne yéena lu njëg yéenay ñàkk Abdou Mbow waaw ne tekki ndomba tànk bi nga xam ne ñoom ñaar ñi ne tekki nañ ko seen ndomba tànk day du wàññi dara ci liggéey bi laa la wax wàllu manipulation la ñuy def député Abdou Mbow yemu ca ndaxte fàttali na kon gaa yi ne leen ma ne maître Madické Niang fii la tekki woon ndomba tànkam kon ba ñuy lalli malaanu kirangeewu Khalifa Sall fan la mujjee benn source aané tekki ndomba tànk kon te commission ad hoc boobee lan moo tax ba waa PDS ñoom it ñu yéexantu yéene kaay daaw da càmmi ne parce que Cheikh Bara Dolly président groupe parlementaire ba daa am dëkk Serigne Cheikh Penda fi jóge critique yéene kaay ne dossier Ousmane Sonko bi dee bu doon ci avion la ñu ne dañ naan zone de turbulence la ñu nekk laa la wax mbir ma yëngu na lool ay da mboo day ci seen jotaay ci seen TV ci tribune yéene kaay nee na gis nga coowal Ousmane Sonko bi la complot la bu rëy parce que Macky Sall daal fi mu nekk nii li mu bëgg mooy képp kuy adversaire politique am rek mu tëj sa gémmiñ gi laa la wax ay da mboo jamu ca parce que ay da mboo nee na ngir wan la rek nga gis nga yàlla ji ci boppam Ousmane Sonko la àndal ci dossier bi waaw dafa am benn avocat wu Ousmane Sonko day boo xam ne daa am ku juum yónnee ko benn message ci portable am SMS la waaw bind ca DSK waa ji dañu koy yàqatey toroxal ko ba mu ne tott totoro laa la wax waaye nag duñ ko condamné duñ ko tëj parce que buñ ko condamné réew mi tàkk waaye danañu ko yàq ba mu ne wising dégg nga loolu maître Abdou Dialy Kane di avocat wa Adji Sarr ci Les Échos yéene kaay waaw nee na ñi daal suñu xel dal parce que ñi ngeen preuve yëpp te buñ demee ca tribunal ba rek ngeen xam ne Ousmane Sonko mii du dara man nag sama atte duma ko wax ci mbedd mi de kenn laay waxal mooy juge ba attekat ba point ay dëmboo ci 24 heures waaw nee na coowal Ousmane Sonko gi déggoo leen ma de complot politique la te complot ba ca boppam kon nañ ko defee moo baaxul te complot bi ci toj la jëm laa la wax ay dëmboo ci tribune yéene kaay ne te walaay lii gisoon naa ko muy dikk xëj na nag Ousmane Sonko dama koo ëpp expérience ci wàllum politique laa la wax ay dëmboo ne lii gisoon naa ko muy dikk keroog ba doyen des juges waaw ne dossier 94 milliards yi lée loolay jeex na ay dëmboo ne lii gisoon naa ko muy dikk de keroog ba ma gisee benn jege ñaale président Macky Sall ne Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition bilaay lii le man ay dëmboo gisoon naa ko muy dikk keroog ba Macky Sall ne dana nal opposition bi nal ko ba mu moo ko rumux réduire l'opposition à sa plus simple expression ay dane lii gisoon naa ko muy dikk tribune yéene kaa ne Adama Faye day responsable APR ca Grand Yoff waaw yëkk na lu mel ni xamee politiciens yi laa la wax waaw Adama Faye ne coow li la ñu tuumaal Ousmane Sonko day am na ñoo xam ne dañ koo jël ngir yàq der ngir jëw ngir liquider ab waay politiquement yàq dundam moralement te kookee citoyen sénégalais la Adama Faye ne te yàlla xam na ne ñaata doomu Adama rawatina rek ay kilifa def nañ lu gën a yées lii Ousmane Sonko ñu koy tuumaal ba ci ay kilifa yu nekk ci nguur gi laa la wax goro président Macky Sall ba yemu ca ndaxte Adama
Faye nee na buñ ñëwoon ko mës ta ne bàkkaar yëkkatil sa loxo ca kaw maanaam sànnil xeer li wóor ba wóor mooy ay punkal yu bare bari yu nekk ci kaw a kaw walaay loxo du ji duñu yëkkati loxo duñ sànni xeer am na ci ay politiciens yoo xam ne day dossier bi de walaay occasion la ngir ñu wan waa réew mi yëpp ne politique day du mbirum yàq der waaye defar sa gox la te xale yi tamit dañoo bëgg royukaay ci ëttu politique bi waaye politique nekkul defante dóorante ko joti kurpeñ politique tamit baalu ca àq da caa am moo dal tey Ousmane Sonko mi de waaye député yi tamit noonu la ñu war a jéggalee parce que ñoom député yooyu dañoo war a baral jàppale ki nga xam ne moom moo bokk ak ñoom Adama Faye ne député yi ne mais tey am nañu occasion jàppale Ousmane Sonko jàppale Adji Sarr ngir régler problème bi nga xam ne du def dara lu dul xajamal réew mi rek Adama Faye ne bu dul dara bénéfice du tënte moo ko def ak defu ko waaye lii warul tax nga jël koo xam ne dafa am jabar am famille am ay doom am ay soppeeki xarit nga bëgg a yàq deram teew ca jamono jooje Covid baa ngi nii di rey nit ñaa ngi nii di war a dépense jafe-jafe askan waa ngi nii taxaw kon nag profité ci ay erreur adversaire politique loolee mënulaa falalaat sa président de la république waaye loolee tam mënul daaneel ab président de la république wala ab nguur lu yàlla bind si sa jë kenn mënu ci dara ak noo mën a mel nag laa wax kooku dee gorowu Macky la xanaa wax day jeex biram xujaloo day ci évidence yéeni kay waaw daal dinay tontu na commissaire Keita de parce que nee na ko non moo commissaire yow bett nga ñëpp ndaxte nag yow commissaire Keita yow mënumaa lire sax lii nga bind laa la wax ndax dama laa yërëm nit koo xam ni dañ laa xamee woon ci gore yow commissaire Keita tey nga taxaw di sosal Ousmane Sonko mi la koo xam ne dañ koo tuumaal ay tuuma yoo xam ne teguñu ko fenn commissaire Keita yow bett nga ñëpp évidence yéeni kay de coowal Sonko ak Adji Sarr gi lé ak kaaraangeew réew mi waaw Antoine Diome day wane na boppam de essence kenn dootu ko jaay détail université nga ne la ay ngànnaay yoo xam ne lañ fa fekk lay maar day taali yéene kaa gi ne defarub marché Ndoumbé Diop gële ca Diourbel waaw DGO AGETIP day El Hadji Malick Gaye moom day moo du fast track lay def boolewul dara ki coow susaane waaye waa ji ne ab yonente la nag ak juróomi taalibeem day jàpp nañ ko mooy Habib mi nee na mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara way Samba nee na mooy yonente yàlla Iisaa allahu akbar ay Habib mi ñoo doon bëgg a tawaaf sa jumaa ja ca Tuubaa di ci réew mi le Sénégal de dinga fi gis lu ne waaye comme que pétrole baak 6 000 milliards am la ñu jël gas suul ne kenn taqul waaw bu leen dara bettati parce que suul gaz du ko teree xeeñ te 3e mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal bismillah